feebar naa tëdd hôpital. Tu connais Alice? Alice, bien sûr. Elle est comédienne. C'est ma sœur, sama xarit la dañuy waxtaan. Sincèrement, j'ai loué sa générosité. Ndeysaan. Alice. Et pourtant man ak moom kiiwuñu sax mais xam li ñuy wax da ngay bëgg nit ki. nit bi bëgg la. tu dois am occasion pour prouver le ko. C'est vrai. Sincèrement enveloppe la yëkkati beaucoup d'argent. Ndeysaan. jox ko Bella. ne ko Bella vite très vite. Tata Sine bu mu tëdd. xam nga yooyu c'est des gestes vraiment. Touchant. touchants. Oui. Qui touchent profondément d'ailleurs. C'est vrai. Mamita. Mamita, ta fille. Mamita. Oui. Théâtre moo ñu boole. Ndeysaan. mais elle est presque comme une fille pour moi. Bien sûr. mu ko bëgg dafa ma bëgg. day dawee Dakar ba Thiès et son mari Badou Ndiaye le grand réalisateur. Oui. Ndeysaan. il n'hésite pas. Serigne Ngagne. Serigne Ngagne. je peux même pas te dire. kooku day ñëw gaara otom ne ma wàccal. pour dem yóbbu ma faji ma. amul fu ma taxawul. saa neex. su ma limee nee naa damay juum. da ngay juum. saa neex mënuma sax wax. il m'appelle. Ndeysaan da nga feebar. Cheikhou ku baax. Ndeysaan. je dis maam Cheikhou lan la. dégg naa da nga feebar. qu'est-ce que tu as. pourquoi tu ne m'as rien dit. loolu si yëg nit bi la bokk. Ndeysaan. prend son argent dawal oto damay dem hôpital principal mu taxaw fay lépp. kon man dama recevoir ay soins yoo xamante ni. yàlla mën naa rus ñooñu ñëpp sax. nga wéral ma. dëgg la. ils sont tous à mes petits soins. tous parce que tout le monde m'aime. man tout le monde m'aime. parce que j'aime tout le monde. wallaay. bëgguñu lu ma naqari bëgguñu dara jot ma su ma limee damay juum.